sama waji nak yaangi bëgg yagg ci dëkk bi so holiday yi gudduna lool sax vacances yagg na waye dama ni na ñibbi ci ci sama réew investir wax nga dëkk sa safara man mako yor ci goñu dem top ma ci sama waji da nga bëni pexé dé top ma xam ngeen gambia légui dafa open loolu mo waral global properties jog jaay le cœur do manki courant do manki ndox da ngay am pool manam piscine sa disposition di nga am beach bi security 24 hours te so beugé investir aussi nga meuna investir sa rew jënd keur diko nuyé hôtel yi na xam baxna waye nak amna gan yo xamni duñu bëgg buñu ñëwé ci rew nek à l'aise nek ci bërepp bo xamni dañu am seen wañ buñu bëggé toggu seen lekk dëkk dañu am seen salle bu mak am seen neegu bop am seen lepp lolu yep ak global properties mën na nek jërëjëf def leen ni man ñew leen global properties ngeen jënd seen kër ar seen ëlëk ak bu seen jabot Hey boy, na fleno bula bañ mi, da ko bula ni. Ila haji dawo ta te mala ñi di te la hajo la.
Kane suma woni ni suma ko do ni manke mo kenne fonda manke tere kenne bari me haklo ade ya futu ba nae ni misan si je do ida bi je ma manda bi la mone Sasa ono mosatu suma bi ko na bi manju enaje no ka dum kilin saw ka dum kilin sunne lu gilim ba non mo do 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 ci tay sa manga tire di kilin sabati mso fo yi ndawolo e tawo dama la naw ko yi ndawolo mon de grado toy wala dama ani ndawolo mon de grado toy wala dama na na be tan na la de ba le ñing ka bi amu ñing ka fo mo fa kabi ndame ñin na ñi nafa na ye ndul mo tax ya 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 kene jam la mo kon kene jam ma to tax ya ma Alain sayen do malay ko lambo kana jogen na kon ya na fa mo ala mo bal diw isun de ya mo ibara refo la mo malay ko ge ko min
ñu fa na mu ñu fa na mu fa na mu fa na mu